bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ci yàlla, mbokk yi ci yonantu bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi ci diine islaam, mbokk yi ci alquraanul karim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di jéggalu bala maa commencé ndax vidéo tey bii maa ngi yaakaar dina jël ay minutes. li ko waral moo tax démb ci dimanche ji ak tey jii ci altine ji gis ngeen ci seen téléphone yi benn vidéo boo xam ne mu ngi circuler rawatina ci whatsapp bi. kenn ci ñi ni woowe ay sëriñ fii ci Sénégal dal di ci wax joo xam ne teg na ko ci ay yonantu, wax joo xam ne kenn ñimewu koo wax pàppay kenn, moom mu wax ko ay yonant. wax jooju jàll naa ci jaar. nee na yonant yàlla Daawuda mi nga xam ni moo jur yonant yàlla Suleymaan dafa jàkkaarloog Suleymaan di doomam ni ko yow Suleymaan mbooleem alal ji fi nekkoon yaa ngi koy pasaree ci sa coro yi. nee na moom mooy wax te jamono jooju yonante yàlla Suleymaan xam na ni papaam mii di yonante yàlla Daawuda tëdde na doomam moom Suleymaan, kon Daawuda kon nee na daa tëdde ab sëtam bu jigéen. laa hawla wala quwwata illa billah. ñun nag yonante bi alayhi salaatu salaam dafa am lu mu wax. nee na laa tusaddiqu ahlal kitaabi wala tukadibuhum wa qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna. ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci yeneen diine ya ñëw tuub di leen nettali ci yeneen yonantu ya bu leen leen dëggal, bu leen leen weddi, waaye yéen ne leen gëm nañ leen wàcce ci sunub yonantu. waaye lii kii wax alquran da ko weddi te dinaa ci ñëw léegi téereb yàlla laa tiim ñi mbokk jullit yi. waaye bala maa continuer li may wax mooy yàgg naa ko wax, yàlla sunu yàlla la, yonantu bi alayhi salaam sunu yonantu la, diine islam sunu diine la. waaye li nga xam ni moo di yenoon yonantu yi sunu yonantu lan alquran sunu téere la. ku beñ boo waxee ba pare ñu beñ laa tontu ñii ma lim nii loo ci wax ci lu baax wala nga noppi. lu ko mooy ak noo man di toll nag laa wax, ak noo man di toll ci Sénégal gii boo waxee lu dul noonu ci sunuy yonantu ak sunuy téere dinañ ko raxasal li nga xam ne moo di ginnaawam. li may def nag mooy alquran mii la ñuy tiim xool ndax kii li mu wax moom la alquran wax wala alquran da ko weddi. mbokk yi nañ leen dem te suratu Sood nañ leen ci dem. yonentu yàlla Suleymaan mii mu naan da doon pasare ab xaalis ci ay coroom, yàlla nee na ca suratu Sood wa wahabnaa li Daawuda Suleymaan, Daawuda dama koo may ku ñuy tudde Suleymaan muy doomam. ni'mal abdu, yàlla ne cëy booba la jaam, est-ce que booba jaam, allahu akbar, est-ce que booba jaam. innahu giñ naa ni moom Suleymaan awaab, foo ko fekk da daan dellu ci yàlla. mbokk yi na leen wàccaat ci suuf tuuti. yàlla nee na fa wa inna lahu indana, giñ naa ni Suleymaan am na ci ñun yàlla Suleymaan am na fi la zulfa ak jige, allahu akbar. yàlla nee na Suleymaan ku ma jige wa xusna maab, te yowmal qiyaam buy dellu si ci yàlla bokk na ci ñuy gën a rafet nu ñuy dellu see, allahu akbar. yàlla nee na Suleymaan buy ñëw yowmal qiyaam ku rafet aw ñëwin ca yàlla lay nekk. mbokk yi nan leen jóge suratu Sood ñu doxantu ba ca kaw di suratul an'am, nan leen fa dem seetiwaat la fa yàlla wax. yàlla subhanahu wa taala ci suratul an'am buñ demee suratul an'am aaya 83 ba ci suuf page bii nan leen xool li fi yàlla wax. dama koy résumé ndax dafa bëri te damay vidéo bi 10 genn façon 10 ay. yàlla nee na wa tilka hujjatuna aataynaaha Ibrahim, lii nga xam ni moo di ak mën a tontu ak am ay preuve ay lay. nee na ay lay la yoo xam ni man doole la yoo xam ne dama ko joxoon Ibrahim ala qawmihi ci aw nitam, ndax aw nitam dañoo mënoon a dàgg sant. yàlla ni nag narfa'u darajaatin man nashaa, ku man neex man yàlla maa yëkkati ay darajaam. yàlla ni inna rabbaka sa borom nag hakiimun ku xereñ la waaye alimun ku xam la. yàlla ni wa wahabnaa lahu Ishaq, Ibrahim maa nga may ko ni tudde Ishaq wa Yaquba ak Yaqub, kullan ñoom ñi ñëpp nag hadaynaa, man yàlla dama leen a teg ci yoon, wa nuuhan ak Nuux nag hadaynaa min qablu, maa ko jiitaloon maa ko jubaloon lu jiitu Ibrahim mi, wa min durriyatihi bokk na ci sëti Ibrahima yi wala Nuux comme ni ko ñenn waxee, Daawuda ku ñuy wax Daawud, wa Suleymaan ak Suleymaan. jàppal seeni tur mbokk jullit na leen jàppal turi ñaar ñooñu bu baax a baax. Daawud ak Suleymaan bokk nañ ci sëti Ibrahim, wa Ayyuba ak ku ñuy wax Ayyub, wa Yuusufa ak Yuusuf, wa Muusa ak Muusa, wa Haaruuna ak Haaruun, wa kadaalika yàlla ne nii nag najzil muhsiniina ñi laay fayale gaa yi rafetal. ndax Ibrahim daa rafetaloon moo tax yàlla faye ko sët yu baax yi. yàlla ni wa Zakariya
am na tamit ku ñu tudd tamit Zakariya wa Yaxya ak Yaxya wa Isa ak Isa wa Ilyas ak Ilyas kullun yàlla nee na ñii ñëpp ma lim min as-saalihiina ci ñu baax ñi doon bokk. te bàyyil xel ni Daawuda ak Suleymaan ñu ngi ci biir yàlla ni wa Ismaayila ak Ismaayil wa Yasa ak Yusa wa Yunus ak Yunus wa Luutan ak Luut wa kullan faddalnaa alal aalamiin yàlla nee na ñii ñëpp dama leen a boole ci ñi gën ci mbindeef yi. yàlla nee na wa min aabaa'ihim bokk am na tamit ci seen i baay ñu baax wa durriyaatihim ak seen i sët wa ixwaanihim ak seen i mbokk wajtabaynaahum yàlla nee na nag man maa leen tànn wa hadaynaahum ila siraatin mustaqima ma teg leen ci yoon bi yàlla ni daalika lii nag hudallahi jubug yàlla la yahdi bihi man yashaau yàllaa ciy jubal ku ko neex min ibaadihi ci ay jaamam walaw ashraku yàlla nee na bu ñu bokkaale woon ñoom ñii la habita anhum ma kaanu yaamaluun mbooleem lu baax lu mu doon def dama koy màbb yàlla ni ulaika alladina aataynahum alkitaaba ñii nag mooy ñi ma joxoon téere wal xukma ak xam-xamu atte wan nubuwwata ak yonantu yàlla ni fa in yakfur biha haulaai yow Muhammad saw nit bu ñu weddee lii ma leen jox faqad wakkalnaa biha qawman jox naa ko nit woo xam ne laysu biha bi kaafirina duñ ko weddi bokk jullit yi na leen xool nag li ci yàlla teg nag foo ma tax a jóg yàlla nee na ulaika ñii nag alladina hada allahu mooy ñi yàlla jubal allahu akbar yàlla nee na ñii mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla jubal fa bi hudaahu muqtadi seen ak njub laa bëgg yow Muhammad yow sama yonante di Muhammad nga teg si sa tànk allahu akbar bàyyil xel ni yonante yàlla Daawuda ak Suleymaan mi nga xam ni ñoom la wax ji ci ñoom moom ki doon wax yàlla nee na yonante wa salaam ñoom ñaar ñooñu bokk nañ ci ñi ma la digal nga roy ci ñoom nga teg sa tànk fi ñu tegoon seen tànk waa koo xam ne def na jëf ju ñaaw ji ndax yàlla dina wax yonante wa salaam ni ko tegal sa tànk fañ tegoon seen tànk mbokk jullit yi yàgg naa leen koo wax dinaa leen ko waxaat ñun waa Sénégal kañ la ñuy yeewu aw nit woo xam ne bis bu nekk dañuy wax loo xam ni yàlla subhaanahu wa taala mën na cee wàcc asamaan si mën na cee indi ay tremblement de terre bis bu nekk nit ñi di gën di dem di leen déglu ci seen wàllum diine yal nañu yàlla musal ci mbugalam